Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ñuy ubbako tur borom bi subhanahu wa ta'ala di ko dénk suñu bopp te ñaan yàlla lépp di yiw inshallah rabbi. Yàlla sama borom ba sellalal ñu suñu yéene mo mbooleem li nga xam ne rek njariñ lay doon ci waxtaan wi yàlla sama borom ba def ko yiw ñu bokk ko ñun ñëpp barke Mame Baye Laye mu tedd ma alayhi salaatu wasalaam. kon dañuy bokk tur borom bi tey julli ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Limaamul Mahdi Laye mu tedd ma alayhi salaam di ñëw ci buntu alquranul karim gi ñu fas yéene waxtaane nga xam ne doon na téere bi nga xam ne moo war a ëpp yitte ci jaam bi ngir mu xam ko moo gën a feddalaku si li jaam bi war a yittewoo ngir xam ko waaye itam moo gën a feddalaku si li jaam bi war a yittewoo ngir jëfe ay digleem bàyyi ay tereem te tënku si mbooleem la nga xam ne leeral na ko moom téere boobu. yàlla sama borom ba dëppale ñu ak loolu te loolooy tawfiixam yàlla nañu ko defal te loolooy yitte bi taxawal mbir mi sunu jotaay bi dara waralu ko lu dul jëmmi borom bi subhanahu wa ta'ala ak ay digleem di ñaan yàlla nañu ko yombalal ba mbooleem ndaw buy déglu wax ci kuréel bi ak feneen wala it mag ala kulli haal yàlla rek a xam yàlla na doon njariñ si moom ñu bokkoon ju yiw bi ñun ñëpp insha allah. téere bi nag di alquran faw wa ñu xam yoon wi nga xam ne jaar na fa ba agsi si ñun tey ndax loolu dinay génnee gëdd biñ ko war a jox ala kulli haal ndax téere bi xëyul rek juux dafa jaar ci ay yoon yu bari sama borom ba waajal ko waajal yonentam bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam ci moom la koy wàccee ak kuréel ba nga xam ne ñoo àndoon ak moom sa jamono jooja ñuy dox ba mbir mi agsi si ñun fii tey. alquranul karim ni ka baat bi rek niñ koy woowe bari na boroom xam-xam yu si wax ne masdar bu muy qiraa mooy di li ñuy jàng di ko durus di ko settantal ak di xoolaat aaya ya bokk na si yoon yi nga xam ne si la jaam bi mën a jaar ngir jege boroomam waaye it ngir yewenal diineem te loolu sax mooy yoon wi koy jegel boroomam ñu ngi koy woowe alquran comme ni ko téere bi indee rek inna alayna jamaahu wa qur'anahu fa iza qara'nahu fattabi' qur'an wala furqaan tabaaraka allazi nazzala al-furqaana ala abdi ak yeneen ci ay woo az-zikr. téere bi nag turam yu bari yooyu day feeñal xikma bi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala dëxëñ ci biir. ñu dem nag alquran di ñu xamal ci boppam ne wàcc na ci genn ak wàcca inna anzalnahu fi laylatil qadr naka borom bi waxe genn ak wàcce borom xam-xam yi wax ne jëmmi alxuraan ak leeram la borom bi wàccee subhanahu wa ta'ala ba ci asamaan si gën a jege waaye nag ci ginnaaw xikma tanzilan mu koy wàccee ci ak toftale ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ngir mu doon lu mën a xaj ci dënni jaam yàlla yi nga xam ne ñoo teewe woon booba jamono ñu si ëpp ay ummi lañ woon comme niñ koy woowe maanaam ñoo xam ne jànguñu binduñu yàlla feeñal ci ñoom koo xam ne itam niki ñoom jàngul bindul naka Baye Libaas ñu waxe ci yoonam wi jàngul bindul kenn gisu ko ki téere waaye nag xam-xam ba ca dënnam xajul ci téere Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam mi Seydina Muhammadu rasulullahi démba mu jëloon nag ndigal jox ka ñenn ñoo xam ne tànnoon na leen ci biir xeet woowu nga xam ne jànguñ binduñ comme li ma la ko waxe mu jox leen aw sas wu rëy ngir ga ñu bind mbooleem la borom bi subhanahu wa ta'ala di wàccee ñoom ñu koy déglu ci sang bi di bind mu jox leen ci ndigal te loolu tamit dañ ci fàttali rek ne mbooleem lu nit di def ci diine rek soxla na ci ndigal sirul izni ndigal loolu day tax ba li ngay def mën a am njariñ yàlla sama borom ba def ci njariñ itam mu tànnoon si ku mel ni Zayd ibnu Thabit ni ki noonu Abdullah ibnu Amr ak ku ñuy wax Muawiya ibnu Abi Sufyan ñooñu doonoon ñu xarañ ci wàllu mbind
bind taxawal ay téere ak yu ni mel sang bi joxoon leen ndigal si ñu bind yooyu nga xam ne mooy leer yi doon wàcc jóge ci borom bi subhaanahu wa taala di ñëw si jëmmam sallallahu alayhi wa sallam ba ñu taxawalee bind ba loolu def na diirëb 2 fukki at ak ñett sama borom ba di wàccee ay kàddoo ngir rek nit ñi jóge ci lëndëm dem ci ay leer jóge ci réer dem ci ak gindeeku topp sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci loola si noonu ñooñu bind la doon wàcca ginnaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam si dogalu borom bi mu wuyu ji boromam Abu Bakr yàlla na yàlla gërëm ko moo ñëw ci ginnaawam doon xalifaam moom it Omar ibnul Xattaab feeñalal ka yitte gu mu am si bëgg ñu dajale téere bi ndax booba Omar am na lu mu doon tiit ngir rek gis ne ñu bari ci ñi mokkaloon alxuraan am ka seeni dënn faatu nañ ci xare bu ñu doon wax xare bi Yamaama ginnaaw ka si la Omar amee yéene boobu dem si amirul muminin Abu Bakr wax ko ne ko daal ngir nga ñu bañ a seetaan ba téere bi wala xam-xam ba ca ne di nax saay te sax loolu borom bi du ko seetaan subhaanahu wa taala waaye da ko jaarale si ab jaamam ndax lu ne dafa am sabab mu daal di feeñal yéene boobu ci moom Abu Bakr xaw na gàttañ lu tuuti ngir rek war ma gu mu yoxoon rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak bañ a fent ci ginnaawam loo xam ne amu fa woon te loolu tamit aw lay la si ñi nga xam ne ñu ngi oote suñu jamono jiine sos dara ci ginnaaw sang sallallahu alayhi wa sallam bidaa la wala di wax ne bidaa xasanan amul kii ni mel ala kulli xaal buñ leen delloo ci histoire boobu rek aw lay bu dog la si loolu bu ko defee werante dootul am Abu Bakr mujj nangu loola jox ndigal Omar ni ko demal ci kooku nga xam ne limu naa ko sànq ci ñett ñi sang bi tànnoon muy Zayd ibn Thabit ne ko demal ci moom nga wax ko mu dajale mbir yi ndax boobu ñu ngi koy bind ci ay xeer yi ñu ngi koy bind ci ay yax wala ci ay der ak leneen mu dajale bind bi mu doon benn jëm ci ginnaaw gi Omar ibn Khattab dem ci si Thabit ibn Thabit muy Zayd ni ko amirul muminin de nangam la bëgg wax ka mbir ma ni mu ko waxee moom it mu gàttañ lu ci mbir ma ndax war ma gu mu joxoon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di nekk naka laay defee loo xam ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon ci ab dundam waaye sang ba moom Omar ibn Khattab tontu ko ni que wallahi haza huwa xayr ne que lii de mooy li gën haza xayru moo gën kon moo gën googu la ñuy tontu mbooleem kuy wax ne nangam bidaa la nangam ci ginnaaw yonente bi lañ ko sos ndax bu gënee rek waaw loolu mën naa taxaw ala kulli haal Zayd ibn Xaaris niki noonu topp ko ci ndigal loolu daal di taxawal ay musxaf téere bi di dem ba jamonoy Omar sax ba mbir yi dajaloowul ci teewaayu Abu Bakr waaye ba mu dajaloowee ci teewaayu Omar ibn Khattab muy xalifa bi rasulullah si kaw suuf la ko dénkoon ba muy dem doomam ju ñuy wax Xafsa doomam joojoo ko denca ba ker jamonoy Ousmane ibn Affan moomu xalifa rasulullah yàlla na yàlla gërëm ko moom it ba mu ñëwee ñëw na ca moom Xuzayfa ibnu Yamaan ni ko amirul muminin de seetlu naa ne njàngin yi alxuraan yi bari na ndax booba ay dialecte yu bari moo amoon ci monde arabe jamono booba dialecte yi bari woon na ba am nañu ko lim si juróom-ñaari jàngin ay araf du wuuteeg maana wuuteeg jàngin la ak bindin ak namit yu toftalo waaye maanaab alxuraanu karim masula soppeeku sa bëkkal sang bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ci boroomam indil ñu ko ba jamonoy tey ji dara masu see soppeeku si loolu moom Usmaan ibn Affaan daal di ne Xuzayfa moomu waaw luy woon yitte yi Xuzayfa leeral ka ne ka njàngin yi dafa wuute te loolu mën naa indi dogoo ci biir jullit yi te dara waralu ko lu dul linguistique bi maanaam njàngin ba enxaraaf yu wuute yooyu si la nag Usmaan ibn Affaan daal di joxe ndigal ngir ga ñu woowi Xafsa mu indi téere ba nga xam ne moom la
Zayd bindoon te Zayd fekke woon na jamonoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon xanaa loolu dara du ko gën a wér ñu daal di joxe ndigal si yeneen téere yëpp ñu jëlee ko fi ba alxuraan jooju moo taxaw ngir ak tënk rek loolu mooy woon taxawaay bi nga xam ne saxaaba mu ne am na ko ci ba alxuraan ji wàcc si ñun tey ji waroon a doon njëriñ ci ñun amaana ba waaye alaa kulli xaal seetlu nañ ne jamono dem na ba ñu si bari xaw kaa wan ginnaaw te moo ne nag waajib la si jullit bi ngir mu ngéejoo ko xam ko rawatina taalibe Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne si yoonam wi wax na te waxoon na ko démb itam wa nasixatu li kitaabihi an taqra'ahu wa tatluwahu wa ta'mala bima fii mu ne nasixa li nga xam ne moo di ak sellal ak bokk laaye biir ñeel téere bi mooy la si njëkk an taqra'ahu nga jàng ko bu sa yam wa tatluwahu di ko durus ak di settantal laaya ak di ci xéemu itam di jëfe la sa biir wa ilaa du jariñ njàng mi te doo ko jëfe xam ngeen ne ni ko Baye Libaas Ñaŋ waxe jàng kese te jëfe woo ko moo di teen bu tey te neex te doo ca naan waaw loolu nag erreur bu rëy la te jamono amaana ba am na ñu koy jëfe yal na sama borom ba jubal ni ñun ñëpp wa taamala bi ma fii kon ñu jëfe ko noonu la ko sang bi tëjee yaakaar naa loolu mooy njariñ liñ si war a séntu yal na sama borom ba yombal na ko